asalaamaaleykum sama gars yi maa leen bëgg di nuyu di leen ziar di wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boo gars yi tey vidéo time rek dañuy wax ci classement bii nii ma leen di wan classement bii nag voilà si man instant mooy meilleur classement pour dem division 1 en plus voilà boo bëggee gagné ces match bu fekkee yoon nga équipe bu baax yor ay joueurs yu baax te chaque fois da ngay seetlu ne da ngay perdre ay match yoo xamante ne mënoon nga ko gagné wala amoo benn classement boo xamante ne dina permettre ngay dugal bi yu bëri en même temps sa joueur yi di défendre et tout voilà. egg nga si vidéo bu baax donc avant qu'on ne vidéo bi ma la wax nga seetaan vidéo ba mu jeex tag boo bëggee xam lépp ndax dama leen di wan joueur bu nekk poste bu nekk yan joueur nga fay teg et tout voilà. en plus ma leen waxaale ngeen like vidéo aimé leen vidéo bu baax ngeen partagé ko yeneen sénégalais mën a jot si samay vidéo voilà. ñu gën a yokk suñu chaîne yokk communauté bi voilà ñu gën a bëri ñii di seetaan vidéo comme ça ma indi yeneen concept yu bees voilà. et surtout ngeen abonné leen gars yi bu leen abonné ngeen activer cloche de notification ngeen koy activer boo abonné à droite am na benn cloche da ngay bës nga activer tout comme ça boo ko activer dina la permettre vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk seetaan donc gars yi maa leen wax seetaan leen vidéo bu mu jeex tag aja déjà comme ni ngeen ko gisee déjà classement mooy 4 1 2 3 mais bokk la ak 4 1 2 3 yi nga xam te yéen ñëpp moom ngeen ki léegi dañuy dem si góolu problème bi gars yi di am mooy góolu d'habitude voilà ñoom ñëpp kaa leen ñoom ñëpp dañuy tànn ay góolu offensif loolu amul solo loolu déjà problème lay indi si man parce que boo xoolee comme genre Neuer moom day génn lay di génn te loolu des fois voilà di nga soxla sa góol nekk si ligne défensive bi gën a aay foofu di génne ay bal que mu nekk si beneen ligne bi wala di génn lu bëri et tout te des fois am na ñoo xam dañuy mën ay comme genre loobe mooy capp bal bi yooyu noonu gars yi dañ koy mën donc boo amee góol bu offensif buy génn da lay sonal match division soxla woo loolu division góol défensif nga soxla boo xamante ne dina génne ay bal ndax des fois da nga koy soxla et tout waa boo xoolee Courtois yëpp la sax je pense yëpp voilà gardien défensif gis ngeen gardien défensif la attends comme ça mu leer gis ngeen gardien défensif day préféré nekk si ligne de but bi foofu lay des du génn parce que sinon bu génnee day mel ni genre libéré comme genre axe comme genre Neuer comme genre loolu lay joué bu dee équipe am moo yor bal day génn mel ni axe te loolu des fois da lay indi ay problème yu bëri bu dee défenseur central yi mën nañ dem en fait loolu moom ñëpp xam nañ ko bon presque Sénégal fii ñëpp moom lañu utiliser voilà dañuy teg benn défenseur construction benn défenseur voilà destructeur construction bi nag ñu dem ma lire construction bi comme moom c'est-à-dire ay wàllum passe lay gën a aay quoi wàllum passe mais nii ji nga c'est que benn problème la am rek mooy joueur boo dafay bëgg di reculer joueur construction boo seetloo dañuy arrière wala day arrière yan kii daal lay mën a kii bu dee nit ki dafa profondeur genre ñu profondeur yooyu noonu daal lay mën a téye wala moom ay genre nanaar mën waaye défenseur construction ñoom ay profondeur di passe say attaquant wala di profondeur yu sori essayé leen boo leen jugé ngeen jékki-jékki défenseur bi teebal transversal mooy benn excentré bi nekk beneen côté bi nga xool passe bi day set passe bi day jub waaye passe bi day parfait voilà contrairement destructeur ñoom moom na laa mën waaye ñoom dañuy dañuy dal sa kaw pressing bu fort la ñuy teg dañuy daw song la dal sa kaw te loolu moo leen di permettre que des fois keneen ki du am temps xalaat wala joueur bi automatiquement bu teebal day perte bal bu amulee doole et tout loolu la différence donc loolu dama leen conseillé ngeen teg benn construction benn destructeur mooy dem di song di yàq keneen ki mooy def passe yi mooy mën a téye bal bi di mën a passante voilà di passe milieu terrain des fois am na ñoom ne comme man par exemple man su may joué awma habitude di dégager bal damay bëgg tout le temps di teg bal bi di passante sama défense mais des fois damay soxla sama benn défenseur di génn di song comme ça voilà donc ñaari yaa ngi noonu expliqué naa leen ko j'espère comprendre nañ ko pour latéral yi bon am na ñu utiliser man Saka laay préféré teg latéral ndax dafay jouer tout mais vitesse am laa gën a soxla pour bu yéeg ci LB bu yéeg gars yi wala ak qualité centre bu mu am latéral droit bon man pour xam ne genre classement déjà benn milieu défensif la donc bu bëggee mu gën a solide dañuy jël sa benn latéral yi nii anam je pense que ñu bëri yor nañ ko Koundé lay teg latéral défensif la suma juumee
voilà latéral défensif c'est-à-dire moom du yéeg lu bëri te loolu day permettre day am benn équilibre sa défense te défenseur bu ñu yéegee tuuti rek moom dina mën a wàcc jéem leen a jàppale gis ngeen latéral solide moom daal wàllum défendre moo ko gën a neex que ci attaque donc man loolu tax ma préféré ko et tout beneen aile ma teg fa Saka bu leen neexee ngeen teg fa beneen latéral défensif am na ay Alaba am na yeneen ak yeneen ñi yor épique yi am na voilà j'essaie daal de globaliser da ngeen xool daal tur yi mooy construction destructeur latéral défensif wala latéral offensif mais classement bi bu la neexee nga teg ñaari latéral défensif comme bu la neexee ñaari offensif mais bu dee ñaari offensif classement bi day gën a offensif donc man benn damay équilibré benn offensif lay teg benn défensif ñu dem si milieu terrain milieu défensif bon Rodri comme ça Rodri ana keneen ki ana bon bu la neexee ngeen teg Rodri bu la neexee ngeen teg Casemiro Rodri genre classement bi jëlal bu leen sonn milieu défensif man tout le temps su may joué milieu défensif loolu teg benn flaque tournant c'est-à-dire koo xamante ni voilà yëpp si moom lay kii moom ay passe moo koy gérer wàllum passe lu bëri moom moo koy gérer wàllum passe di défendre déjà day défendre day passe en plus ligne de défense bi lay gën a jege moom défenseur da leen di gën a jege donc loolu moo tax doo sonn quoi doo sonn même boo leen jël joueur dem leen ngeen xool comme fi ma bës noonu sax ngeen bës xool joueur bu nekk lan lay jëriñ et tout après boo leen xoolee takk di nga xam poste bu nekk ngeen xool poste bu nekk ni ma ko teg tamit ngeen teg ko ñu voilà. pour milieu offensif bi bon man je préfère benn Ribéry bi laay teg ngeen jël bu leen neexee ngeen jël boo leen amee milieu offensif ngeen teg ko daan nañ nekk ay militaires yoo xam ne meneur lañ ay meneur c'est-à-dire ñoom dañ dem wàllum passe dañuy yéeg di passe di créer comme daal ay passe yu garaaw bu leen neexee itam nga def milieu attaquant boo bëggee ñu gën a dugg gën a nekk di song gën a dem sa attaquant yi di leen song gis ngeen meneur créatif gis ngeen day profiter défenseurs yi bu ñu amee ay comme genre fan benn sa adversaire défenseur bu ñu génnee tag automatiquement genre Ribéry yi dañuy daw dugg bu ñu duggee nag fii la sa yeneen joueurs yi dañuy mën a pass ñu daw di dugal donc ñoom dañuy mën dugal boo tànnee milieu attaquant ñoom tamit comme ça rôle attaquant dañuy dem di dugal dañuy gën di song et tout voilà donc avantage du classement baa ngi nii déjà en plus bu dee attaque bi nii ñett yi nii bu dee ñoom dañoo dem ñoom ñaar ñi automatiquement dañuy dugg nii ñoom ñaar ñëpp dañuy wàcc nii donc dañuy mel ni comme ça excentré benn moment lañu mel ni excentré nga profondeur ñu wàcc dem dugal voilà comme booy jouer 4-2-2-2 ci genre noonu lay mel quoi ok léegi ñu dem si kii bi SA bi man bon kii laa ko bëgg David Villa parce que pour ñi ko yor ba neex ngeen teg David Villa am na yeneen joueur Griezmann am na yeneen ak yeneen mais David Villa l'heure c'est-à-dire moom day créer espace pour say attaquant day attirer défense donc su attirer défense samay attaquant dinañ mën a dem dugg di mën a dugal wala yeneen joueurs yi am espace bu bëri pour mën a fubal li ñuy fubal ndax défenseur nii la dañuy génn te buñ génnee meneur yi loolu mooy seen rôle dañuy daw dugg te loolooy permettre jeu bi day gën a gaaw mais pour attaque bi man benn attaquant de soutien laay teg benn opportuniste c'est-à-dire comme day jaayante doole yi voilà mën na dugal am puissance de tir wala am vitesse boo xoolee Neymar attaquant de soutien c'est-à-dire comme ça soutien day ñëw day jàppale sa attaquant yi voilà day arrière day dem ba si rôle SA di ko nekk pour rek jël bal bi et des passes créatives c'est-à-dire di mën a su arrière déjà day libérer espace yeneen joueurs yi day mën a dugg en même temps day mën di jël am vision mën a passe sa attaquant bi bu dee opportuniste bi nag moom voilà boo xoolee moom ay épaule jaayante doole comme li ma la wax dernier défenseur moom d'habitude du ko sax kii boo xoolee comme attaquant bi mer opportuniste la boo xoolee ana keneen Haaland opportuniste am na doole ñoom ñëpp boo xoolee Mbappé tamit opportuniste mais Mbappé moom vitesse am lay gën a jouer et tout voilà te gars yi xam naa ne yor ngeen ay joueurs yu gën a baax joueurs yu gën a taxaw donc si yéen lay gën a facile ngeen gën a mën a voilà donc gars yi di vidéo lii rek la woon et j'espère que di ngeen essayer classement ngeen xool division parce que dina leen jàppale bu baax a baax ngeen dem division 1 di ngeen gagné seen match offensivement voilà boo nga essayé ba pare ngeen ñëw wax ma ci commentaire ndax ni ngeen noo leen gisee classement bi baax na et tout voilà bu leen fàtte aimer vidéo bi partage yeneen sénégalais mën a jot samay vidéo
chaîne bi gën a mën a jëm kanam ñu gën a mën a développer voilà YouTube Sénégal voilà donc partager leen vidéo gars yi j'espère que voilà dégg nga partage et voilà abonné activer cloche bi def leen lépp